Salut les amis, est-ce que yéen a ngi si jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. Si c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di naan ngeen abonné wu au maximum, activer cloche notification yi, partage vidéo bi ak seeni xarit. Tey dañuy ñëw wan leen nan la ñuy def ba connecter réseau BNB Smart Chain ci sa portefeuille MetaMask. J'ai failli dire compte parce que compte ak portefeuille ñun dañuy jaawale et tout ça. Bon mais bon ça va, le fait que ngeen comprendre loolu mooy compter. Donc tey dañ leen di wan nan la ñuy connecter réseau BNB Smart Chain ci sa portefeuille MetaMask. Tout d'abord pour ñu xamul nan la ñuy def ba créer portefeuille MetaMask dem leen suivre dernière vidéo bi di ngeen xam nan ngeen di def ba créer portefeuille MetaMask ak nan lañ koy configurer am sa mot clé aussi. J'ai oublié de vous dire si dernière vidéo bi que mots yooyu ñu leen di jox da ngeen ko war a garder précieusement parce que loolu kese moom nga mën a am pour mën a tijji compte bi loolu kese nga mën a am pour mën a récupérer compte bi aussi loolu da nga ko war a denc fenn aussi préférable nga bind ko mais bu ko photo bu ko bind envoyé ko message donc denc ko pour yow kese loolu mooy sécurité compte bi. Allons-y vers la vidéo. Ok les gars, tout d'abord dañuy ñëw ci suñu application MetaMask. Soit nga yor Android wala iPhone juste da ngay ñëw ci sa application MetaMask ci 3 points yi nekk ci sa gauche moom ngay bës boo bësee 3 points yi boo paree après nga dem ci sa paramètre boo demee ci sa paramètre di nga gis fi ñu bind réseau boo duggee léegi nag nii ci réseau directement après di nga gis fi ñu bind ajouter un réseau ci suuf voilà après da ngay bës ci ajouter un réseau directement nga bës add BNB Smart Chain mu ngi nii nga bës ci ADD bi mooy ajouter fii nga vérifier bu baax parce que même chose yii nii bu dee iPhone aussi des fois dañ la koy laaj bu fekkee iPhone manuellement nga koy ajouter fii Android la automatique la da ngay bës approve après nga bës switch to network mooy nga dem ci beneen network bi instant bi ajouté nañ réseau BNB Smart Chain yéen a ngi koy gis nii nekkul réseau Ethereum boo amee ay BNB mën nga ko directement nga indi fii ci sa MetaMask. Alors prochaine vidéo bi dañ leen di wan nan la ñuy ajouter yeneen crypto-monnaie yu dul BNB Smart Chain ci réseau BNB Smart Chain bi voilà donc merci et on se retrouve à la prochaine.